asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikh al Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi seen mbokk la Cheikh Abdoul Ahad Sànq. mel na ñaari fan yi amoon nañ ay xat-xat xëy na yitte yu bari ak ñàkk a toog lépp rek mu jëm ci li nga xam ne moom la ñu bokk ñun ñëpp mooy diini ji ak daara yi ak li ci aju. mbokk yi mel ni waxtaanu tey wii day jëm ci ñetti mbir muy ab jàngat bu audio bi yegsee ci jàmm rek yàlla na yàlla def mu yegsee ci yéen ci jàmm ku ne ci yéen rek man koo déggee noo xam ne xëy na ak defar rek lañ ci jublu ak waxtaan lépp rek ngir ak jubbantiku waaye ak defar di leen baalu xaq yàlla yàlla tabaaraka wa taala mu may ñu kooru jàmm yàlla may ñu fekk ay at yu bare lépp lu ñu jaamu ci weer bi rek yàlla na ko yàlla subhaanahu wa taala nangul ñaan yàlla suñu borom ni ñu ko tàmbalee rek mu jeex ci jàmm mu ni ñu ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim waaye ñu àggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin yàlla may ñu fekk ay at yu ñu fekk ko ay at yu bare te lépp ànd jàmm ak xewal ak sutura ñaan Sëriñ Muntaxa Basiir yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér ak mboolem kilifa diine yi ci réew mi yëpp. mbokk yi mu mel ne dawsab tey bi day ñëw ci ñetti tomb ñu tënk ko ndax jot gi mayewu ko waaye daal ñett tomb la ñu bëgg waxtaane bi ci njëkk mooy dee yi nga xam ne mu mel ne am na ay ñu ma ci interpellé sax ndax fan yi dafa jàpp yi daa xaw a bari waaye danañ ci ñëw tey nag bu soobee yàlla wax ci lu sunu xalaat rey yu metti yi danañ ci ñëw dee yu metti yi ci période bii mu mel dafa mel ay période lay doon bu ñëwee rek ay rey yu ñaaw day am ci réew mi loolu nag man danaa ko jàngee ci ñaari mbir ci tënk danañ ci ñëw mooy premier point bi. deuxième point bi mooy danañu ñëw lu jëm ci wàllu Cheikh Omar Diagne wàcc sunu xalaat troisième point bi muy troisième tomb bi dana ñëw ci Pape Djibril Fall ak lan mooy sama gis-gis ci ak ñëwam ci langue politique yi. kon mbokk yi def naa ne ñett tomb yi la ñu bëgg waxtaanee rek ci tënk mel na rey yi damay wax ne dafa am ñaari objectif man dama ci am ñaari objectif dama ci am ñaari gis-gis ñaari gis-gis wala ñaari gis-gis yoo xam ne jàpp naa ne benn bu ci ne damay jàpp ne war naa mën a nekk ndax ñu bari ñi ngi koy wax wala di ko xalaat bi ci njëkk mooy wàllu lu ñu tuddee li ñuy wax sacrifice mën na ci am ndax période élection rawat na dëkk bu dee ba rëpp ci jamono yi nga xam ne politiciens yi dañuy xëccoo ñi nga xam ne dañoo bëgg agsi ci pouvoir bi ak ñi nga xam dañoo ne ci pouvoir bi te bañ ko leen ko xañ loolu mas naa ñaaw njort ci ne ndax ñetti mbir moo koy waral man damay wax ne point bu njëkk bi ñetti mbir moo koy waral ki bëgg nguur ak ki bëgg siiw ak ki bëgg alal. ki bëgg nguur lu mu def ngir jot ci nguur gi wala nguur gi des ci ay loxoom sacrifice yu mel noonu en général nit ki bu fekkee ragalul yàlla loolu mën na ko yóbbee néew ma moom la ñuy def waaye loolu waras na ko bàyyi xel. ñetteel mooy ki bëgg siiw noonu même chose ki bëgg alal loolu lépp mën na koo jaral ndax nit yii yëpp bu ko bëggee ca xol bi yàqu ci àddina lu mu ci bëgg ci bu dee nguur la wala alal wala siiw da ko koy jaral ndax àddina rek moom la bëgg moom lay def da ko koy jaral yàlla nu yàlla mësal ci loolu. beneen bi itam mooy danañ def ñu sacrifice yu mel noonu di rey ay nit wala rey yu mel noonu yàlla ñu ci yàlla musal loolu ab jàngat la boo xam ne war na ko bàyyi xel ndax ñett ñi képp ku nekk sam xol wala mu nekk sam xel rek loo ñi mu wuti def amul wala loo ñi mu wuti def loo rek amul yàlla ñu ci yàlla musal ndax àdduna moom ku mu yàq sa xol man faw rek maanaam tawxiid moom ak ragal yàlla dootoo ko am nit bu ragalul yàlla nag lu ne ñemee na ko def amul lu mu ragalul te def nit bu xasee ba ñemee yàlla rek amul lu mu ragalul te def waaw loolu daal ab jàngat la beneen bi itam mooy mooy rey bi ñaari tomb yi mu ci bëgg a wax rek mooy ñaari mbir yi ma jàpp ne mën na ko waral beneen bi mooy banditisme bi ci banditisme ko li koy gën di indi muy pauvreté bu metti pauvreté bu dee ba tar ba yaakaar yi tas en général suñu réew Afrique yi loolu dafay faral di am lu bare pauvreté bu metti ñàkk gu metti rawat na ñi jiite nguur di la ko annoncé di la ko wax nan la ay banque mondiale nee na Afrique day gën a métti dund gi day seer pétrole bi gaz parce que guerre Ukraine ak Russie bokku leen continent ñëpp xam nañ géopolitique adduna bi ni mu bindoo ñëpp ñi ngi concurrence yi jéem a développé réew yi nga xam ne ñi ngi ci crise politique sax am ay problème mu guerre sax li Sénégal di déclaré ak di ko annoncé seen peuple bi ngir ñu découragé ak ñu xonet loolu mën naa indi banditisme gi ndax ku amoon yaakaar sax sa yaakaar day yàqeeku
te guerre boo xam ne sa yoon nekku ci te li ñuy wax dara du ci dëgg li ñu bëgg mooy maanaam naturaliser seen peuple bi not leen toog seen kaw comme ni ñu ko defee woon ci corona ba rek nit ñi fipp rayante ak ñoom ñu bàyyi ko parce que ñëpp xamoon ni liñ ci laxasoon la ci lu bari la ci layoon sax ba léegi lijjantiwuñ ko milliards yi liñ laajoon ak yin récolté waan yëpp ba fii ñu waxee yoon dara leeru ci bopp sénégalais lépp rek ngir seen intérêt politique ba nga not nit ñi naturaliser leen toog leen toog seen kaw di leen nappaaji di jëfandikoo alal ji nu mu leen neexee loolu lañ bëgg a maintenir loolu lañ bëgg a doxal ci mbirum guerre Ukraine ak Russie bëgg a toogaa ci kaw nit ñi notaal leen décoration te loolu nag dafa am ñoom gis-gis bu bon bu salti buñ ci am mooy ñenn ci intellectuels yi ñenn ci homme d'affaires yi ñenn ci borom alal yi suñu demee ba xonet ba découragé ba seen courant bi seer seen nangam bi seer ba ci politiciens yi sax ñoom ñëpp ñu relayer daw ñëw ci pouvoir bi langaamati ñoom su fekkee ñu leen li ñu te alal di ñu téye ngir bañ mu dem ci nit ñi ñu leen ciy jox su fekkee ñu féete ak ñoom loolu intérêt politique la maanaam nañu xam ne li xew nii ak li ñuy jéem a def dox ci bopp Sénégal yi lu bon la lu ñaaw la lu salte la di gëmloo nit ñi crise daa am ci àdduna bi te du dëgg yàlla may nañu loo xam ne dara waru fee mën a seer koo réew mu am pétrole am gaz am zircon am fer am fer lépp nga am ko am or jamono bu ne ñu dugal sa bopp bi naan la dund gi day seer pétrole bi day lii pétrole bi day laa yow mel ne yow ñoom përiwul pour développer dara bay àgg ci sax am benn raison bu ñuy cité naan dund ga xiif bi dafa amat Sénégal gépp la du Matam kese bëgg nañu jël xaalis Sénégal bi am fu ñu ko jëmale wala am fu ñu ko féetale te loolu politique moo tax ñu koy def da ngay dégg sax ñu naan la benn organisation nee na Matam dañoo xiif Sénégal gépp tuskare la Sénégal gépp xiif raison boo dem ñëpp ngi am ay problème bu loolu découragé boobu ñu découragé le peuple bi lu garaaw nga noonu jiite am réew léegi nga war a jub war a ragal yaa war a dalal xele nit ñi jëm leen a apporter ak ay soutien soo demee ci puissance yu mag yëpp noonu la ñuy respecté seen peuple yi taxaw temp sa alal yi ñëpp mën cee jot mais ñu téye ko jamono bu ne ñi ngi décor loolu nag mën na indi banditisme ba nga xam ne xale yi dañu ñàkk yaakaar su ne ba seen yaakaar tas mënuñu tukki mënuñoo jàng mënuñoo faju mënuñoo liggéey war a dañ soxna wala yor que seen bàyyi seen papa yi doon mënul leen dara loolu mën na indi banditisme mën na indi dëkk bu jaxasoo te loolu lépp politiciens yi ñoom ñoo koy provoqué loolu na ko Sénégalais yi bàyyi xel bu baax a baax moo tax ma ne leen Macky Sall ak gouvernement am jëlee ko fi jaamu yàlla la wallaahi laasim loolu daal laa ne woon mooy tombam ñaareel bi ci wàllu ñaar gis yi ma am ci affaire rey bu metti bi nga xam ne moom la am moo am beneen bi tam mooy Cheikh Omar Diagne li ñu koy tuumaal am na sax ñu naan ay murid lañ dañoo bëgg Sëñ Tuubaa ku ko wax naka su ne mais ñooñu ay naafeq lañ man loolu laa yaakaar Sëñ Tuubaa ku ko bëgg dafa am ñoo koy bëggee mooy topp ay ndigalam bàyyi ay tereem mais doo ko wax ci ab télé wala ab rajo wala WhatsApp ay looy jëf la sa diggante ak sa borom nga am sutura am yërmande nangoo jàmm yàlla topp ndigal yàlla bàyyi tere mi jàng alxuraan ak xasaayid doo tooñ doo dugg la sa yoon loolu kese mooy am murit te doo Sëñ Tuubaa loolu la jàngale topp ndigal yi bàyyi tere yi loolu donc mooy Sëñ Tuubaa amul leneen nag mais am na lu gën a garaaw loolu am na ku ñuy wax Souleymane Sil Diop mais lu mu waxut njabootu Serigne Touba gi ci lu ñaaw moom loolu li mu waxoon si Bass Abdou Khadre ak si Abdou Al Amin mi ngi ci YouTube bi ku ko téléchargé da nga ko am loolu kenn ñi mu ko teg ci télé wala rajo wala ci li nga xam ne moo di réseaux sociaux yi wala ay groupe WhatsApp kenn ñi mu ko na wax yu ñaaw pourtant 2012 bi Macky Sall gagné da koo jëli au lieu que moom mu ñëwal boppam de dañ koo jëli indi dugal ko nommé ko mu nekk ci ministre du gouvernement bi. bant demut dara demut kenn ñi leen wax na ay murid yi di taakale di yuuxu ci kaw Ousmane Sonko da ngaa dégg ñu wax ci loolu ñu ki doon saaga njabootu Sëñ Tuubaa gi saaga yu taratar yoo xam ne loolu Cheikh Omar Diagne junni xelam xalaatu ko tey ñooñu ñoom ñi nga toléré Souleymane Sil Diop mu ànd ak Macky Sall di liggéey ci gouvernement bi ba pare Cheikh Omar Diagne mu def benn faux pas xëy na man ànduma ci sax mais mu def benn faux pas ñëpp de àddi di yuuxu ci kawam loolu laa ne ak naafeq la loolu du gëm Sëñ Tuubaa du bëgg a naafeq danga du leneen loolu rek laa ci doon wax beneen bi tam mooy li mu wax dafa leer am na ay sunu ay parlementaires yoo xam ne dañoo bokk ci ay organisation ay góor jigéen daal koy documenté indi daal di copie ñu génne site internet bi nga xam ne kuréel boobu seen site internet ñoom nga xam ne ku bokk ci seen organisation bi seen tur dafay nekk am na benn site internet bu ko génne fas ñëpp di ko gis mu fees ñëpp di ko gis boo xam loolu kenn mënu ko weddi loolu kay li wér te wóor mooy nañ li ñu te yoon dafa war a topp ndax li mu wax wér na wala wérut
mais bëgg ko kidnappé tey ko foofu ngir dafa am benn minute benn kër bu mu insulté wala am na organisation bu mu insulté ba ñu bëgg ko téye ci noonu man damaa jàpp ne ci ay caaxaan lañ ko téye ak loolu dëgg ak loo xam ne tegul fenn mais am na ñi détourné alali Sénégal contribuable sénégalais ñi ngi ko dañuy détourné lekk ñu épinglé ñu ñi ngi dox seen soxla blanchiment d'argent ni nga xam ne ni ko yoon tere ñëpp xam nañ ko mais ki ko def mi ngi ci dëkk bi di wëndeelu ñu loolu lépp ñu ne ko fa ñukk jàpp koo xam ne dafa wax benn baat boo xam ne amu ñaari yi mu wax yëpp amu ci benn boo xam ne jàpp naan war na ko ci mën a tëj maa dañ ko jaay doole dafa am benn minorité bu ko jaay doole ëpp ko doole tëj ko xamal ko danañ la duma waaye sax loolu la ko wax avocat bi loolu la ko wax danaa la wan na la danaa la duma loolu la ko waxoon loolu lu doy waar la ci am réew te loolu la def damaa jàpp ne ko mbirum Cheikh Omar Diagne bi daal lu ñaaw la lu salte ni ñu ko defee nii lu ñaaw la du dëgg du yoon man loolu mooy sama gis-gis Pape Djibril Fall man damay wax ne xaw ma ñen ñoo ko yónni xaw ma ñen ñoo ko ngemm waaye dama ne Assemblée nationale ba mu wax ne fa lay dem am na ci droit bu ko neexee waaye mënu faa wax lu Sonko musta wax mënu faa def lu Sonko musta def Assemblée nationale boo fa amul majorité la ngay wax moo ko nee na yam moo ko ak sero yam Ousmane Sonko lam fa wax ci ay discours yëpp li muy baax mënoon naa développer Sénégal loolu ba ñu ko toppoon mais amul fa majorité la muy wax intéressé wu ñoo yor majorité ñoo majorité ba seen yoon nekku ci li Ousmane Sonko di wax ci lu baax ak lu jub ak lu defar réew mi ñoom liñ xam mooy li président bi bëgg kon Cheikh Yérim ak kële Pape Djibril Fall man damaa jàpp ne daal man damaa li ma jàpp laa wax du ma ko teel a critiquer wala ma koy soutenir wala ma koy jàppale déedéet damay teey bu baax ci ay mbiram yàlla xam na ko parce que nag du ma ne moom am missionnaire la de ku ñu yónni déedéet waxuma loolu waaye dama ne Occident yi lobby yi danañ taxaw temm pour jéem a décrédibiliser Ousmane Sonko wuutile ko keneen koo xam danañ ko teg ci bopp Sénégalais yi képp kun yaakaar ne loolu mën na war na ko mën a teg rek danañ ko def loolu nag ko Sénégalais yi bàyyi xel bu baax a baax Ousmane Sonko moo ko ëpp expérience foofu administrativement parce que nekk na fonction publique fukki at ak juróom di liggéey nekk inspecteur des impôts loolu expérience boobu Ousmane Sonko am genn wàll gi sax Pape Djibril Fall xam ko parce que jaaru administration Pape Djibril Fall ab journaliste la mën naam danay gëstu ak yu mel noonu waaye lu mënta xew daal mooy diiran bi Ousmane Sonko def ci politique Pape Djibril Fall def ko ci politique kon procès yi Ousmane Sonko am genn wàll gi sax procès Pape Djibril Fall amu ko li mu bind ci ay livre genn wàll gi Pape Djibril Fall bind ko léegi nag comme que Ousmane Sonko li mu teg lépp ci kaw Sénégalais yi ci li mu teg lépp ci kanamu Sénégalais yi intérêt ri Sénégal la mais du intérêt Occident yi ak seen lobby gars yi taxaw temm pour jëm koo wuutile ak kun doxale diggante Ousmane Sonko ak Sénégalais loolu Sénégalais yi na ngeen ko xam te bàyyi ko xel bu baax a baax kuy fa mën dégg mu fël di jaay affaire élégance gis nga classe Thierno Alassane Sall ni ñuy tàkkalee Ousmane Sonko seen àddina jëpp nar naa yàqu ci di tooñ koo xam ne jutewuñ dara fu plateau bu ñu dem au lieu que ñu wuti ay militants wuti ay projet de société defuñu ko topp benn nit boo xam ne jutewuñu ñoom dara moom dara ñu di yuuxu ci kawam loolu ñu dugg ci di ko dañuy saaga dañuy nangam mais loolu yow lu sa yoon après yow kenn saagawul la doo dem wuti ay militants doo dem wuti ab base politique est-ce que loolu gën a wér yow élection yooyu dem ñu wuli la ba nga nooy Thiès la dëkk mënut a fexe ba am fi dara ah sëñ bi yow Ousmane Sonko jutewut ak ñoom dara nit dañoo war a gëm yàlla man daal Pape Djibril Fall xaw ma dañ koy yónni xaw ma yónni woon ko waxuma néew ma dañ koy yónni waaye daal nañu teey ci ay mbiru nañu xam ne mboolem ñi nga xam ne dañuy dox ci intérêt Occident yi ak intérêt tubaab yi ak seen i lobby ak ñi leen fi représenté danañ fexe ba teg ci kanamu Sénégalais goo xam ne moom lañ koy wutile ak Ousmane Sonko loolu nag Sénégalais bu ko nangu yow la neex waaw te yàlla xam na ne nañ ci def attention bu baax a baax waaw loolu daal moo doon jàngat tey bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.